الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين fas yéene dikk ak yéen ci waxtaan wi ñu leen baaxoo defal altine bu nekk ndegam soxna suñu borom te mu aju ci tarbiyatul islam te moo di yar bi nga xam ni lislaam ci boppam daf koy yar njabootam. suñu waxtaanu tey nag incha allahu taala nu ngi ko jëmale ci jikko bu sew boo xamee ni dafa yaatu lool te lëmbe ci réew mi baa boog mu lëmbe ci àdduna bi ca nar koo yàq mbaa mu yàqal ñu bare bari moo di kiñaan ak soxor muy ñaari jikko. xam ngeen ni suñu borom tabaraka wa taala boo demee ba ci saar woowu di qul a'uudu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq wa min sharri gaasiqin idaa waqab wa min sharri naffaasaati fil uqad wa min sharri xaasidin idaa xasad bokk na ca la nga xam ni ma ngi koy muslu ngir jàngal jaam yi naka la ñuy ñaani seen boroom ak muslu ci aw ay bokk na ca ayu ki nga xam ne dafa iñaan ndegam kiñaan nga ci boppam yëkkati na ko ba bëgg a xiir boroom ci bu jëfandikoo ko nga xam ni ku dul yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doo ab yonant mbaa ñu néew ci jaam ñi dana jafe moos kiñaan ci boppam ñàkk ci seenu xol waaye dañ koy xeex raxas ko ba mu set wicc waaye xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li tax suñu borom musal ko ci suñu borom ci boppam dafa raxas ab xolam ba mu set wicc mu nekk maasuum borom bi mi ngi wax ak moom di ko wax di ka alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak ndax yaata luñ sa dënn ñu teggi la lépp loo xam ni mun naa nekk bakkaar waaye ku dul moom rek ala kulli xaalin nga def jihaadu nafsi xeex ak sa bakkan ba génne kiñaan googu ak coxor googu ci sa xol moo tax ñi nga xamee ni am nañ ab cër ci yàlla mbaa ñu bëgg koo am ñoom dañ ko daan xeex moo tax sëriñ bi di wax ni jihaadu nafsi wa shukri bil xadaa'i ridan tarkul tifaati ila xaalil bariyaati bokk na ci jikkoy gaa ñu baax ñi jihaadu nafsi xeex ak seen bakkan ak sant xéewali borom bi subhanahu wa taala ak nangu dogal bi ak bàyyi gestu mbiri bi ndeefi seen wërsëg seen alal ak seeni melo loolu dana tax nit ki mucc ci kiñaan nag moo di xéewal gi nga xam ne saa borom wàcc na ko ci ñenn ci ay jaam benn ñu ëpplente ci yow mi nga xam ne kiñaan dafa nekk ci sa xol nga daal di iñaane ko ki nga xam ne benn da laa ëpple mbaa sax ngeen tolloole mbaa sax yow sax mën nga ko ëpple waaye da nga dul bëgg ci boppam mu am dara kon loolu xeex ko du xeex kenn dul xeex suñu borom mi nga xam ni moom xéewalam ak wërsëgam di ko séddale ci ay jaamam ni dana iñaan ba sax mbokkam am dara waaye du ca mën a jariñu ndax kiñaan ga ndax Sëriñ Tuubaa nee na idil xasuudu layda zantifaa'i bi fadli man asara bi ittibaa'i nee na nit ci boppam bu iñaanee ne du mën a jariñu ci njariñal ki nga xam ni suñ borom ci boppam daf koo defal xéewal te wala yasurhu madal asmaani tiwaa ilaakuhu bila tawaani ke nee na waxtu wu nekk day bëgg rek li koy bégloo mooy moom ci boppam mu alku ba loole nga xam ni moom la ñu koy ñeetaane mbaa ñu koy xemmem ci moom mu ñàkk ko mbaa mu dee wuute ko mbaa mu ñàkkoon ko kiñaan balaa yàq fa mu jëm fi mu jóge ci boppam lay jëkk a yàq moo tax ñu wax ni mbooleem tawat yi mbaa sikki iñaan ci boppam moo ci ëpp orma ndax balaa yàq fa mu jëm day yàq fi mu jóge ba noppi ndax ki nga xam ne dafa iñaan lépp lu mu jaamu suñu borom yàlla du ko nangu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna al xasada yaakulu al xasanaat kama taakulu naarul xatab nee na kiñaan dafay lekk jëf yu baax ni nga xamee ni sawara ci boppam noonu ci boppam lay lekk mat kon nit ki war naa xeex ba kanam war naa xeex lépp lu koy may xol bu set ndax ñu ngi jëm ci bis boo xam ne kat la fa mën a jariñ nit moo di xol boo xam ne mucc na ci kiñaan
mucc na ci rëy mucc na ci soxor te moo di yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man ata allah bi xalbin salim. bis boobu de yàlla nee na ay doom yu bari du fa jariñ dara, alal du fa jariñ dara, waaye la fay jariñ nit moo di ki nga xam ni dikk na andi xol boo xam ne bu set wi ci la. xol bi nag bu fekkee set na, doom yi mën nañ laa jariñ ndax di nga leen yar ci lu neex yàlla, di nga leen ca tàggat. alal ji it mën na laa jariñ ndax di nga ci def lu baax, di nga ko ci jëf, te bu boobaa tuyaaba joojee ci boppam dana la jariñ. waaye soo iñaanee, doom yi dëgg du mën a am ci ñoom tuyaaba, alal ji doo ci mën a am tuyaaba. kon bala ngaa fàggu alal mbaa ngay fàggu ak njaboot, na nga fàggu xol bu set ba noppi. iñaan nag ku ko am ku nekk war nga koo xam. ni nga xamee ne nit ki su amee góomu tànk su dee metti daf koy yëg, ni nga xamee ne su amee bët buy metti su dee metti daf koy yëg, ku kiñaan nekk ci sa xol war nga koo yëg. jamono boo xam ne sa mbokk am na dara nga yëg ko sa xol naqarlu ko rek, na nga dal di xam fa saate ni loola kiñaan gaa. ñii dana leen dal ci seen doom yi baay, koo xam ne yéen a bokk benn baay, mu am dara nga bañ mu raw la, te yow yàlla sédd ko loo xam ne séddaloo ko, nga bëgg mu ñàkk ko. ñii dana leen dal ci seen doomi ndey, benn sax ngeen bokk ndey ak baay, ndax ki jëkk a rey nit ci kaw suuf te kiñaan moo ko yóbbee, ñoo bokk ndey ak baay, muy ñaari doomi aadama ya. waaw suñu borom wax na ko ci alxuraan, ñaar ñi bokk ndey baay, kenn ki iñaane moroom mi ba rey ko. ñaare nag ki ngay iñaane toujours moo lay mujj féete kaw, ndax kooku it ba nga xamee ne rey na doomu ndeyam jooju di doomi baayam, moom daa dem safaan ba, moom mu dem aljana. Yuusufa it ba ko doomi baay iñaanee, yàlla da leen mujj wàcce fi kanamam, ñoom ñëpp mu mujj féete leen kaw. bañ ko waxee ni ko a innaka la anta Yuusufa, ndax yow yaay Yuusufa, ginnaaw bu mu leen doon dimbali lu bare bari ba yàgg mu feeñu leen, muy leen ana Yuusufa, man demaa Yuusufa wa hada axi, kii sama mbokk la. waaye ana fuñ mujjee, tallahi laqad aatara Allahu alayna in kunna la xaatihin, wallahi yàlla yëkkati na teg la na tey nag ci suñu kaw, wallahi ñun de ndekete dañoo juuman. waaye xol bu baax ba nekkan ci Yuusufa, mu ne laa tasiru aleykum l yawma yaxfirullahu lakum, amu leen benn bàkkaar ci loolu, saytaani moo waralan loolu. yàlla dal leen jéggal, dal leen woon ak bokk ak ñoom nguur ga ak daraja ak teraanga ja. moo tax iñaan jamono boo xam ni pënd ba wuri na rek, gàcce képp cay topp, te ka ngay iñaane mënoo tee mu am la nga xam ne ci boppam dana ko am. bokk na ci li koy faj nag, jamono boo xam ne yëg nga kiñaan ci sa xol, buñ la nee diw di am na kër gu rafet, wéetal toroxlu ñaan suñ borom daraja jooje mbaa kër googee yokk. bu dee njaboot la nga ñaan mu yokk, bu dee njaboot la nga ñaan mu yokk, bu dee wërsëg la nga ñaan mu yokk. kiñaan nag boo demee ba ci borom xam-xam yi da nga ko fay fekk, nga gis koo xam ne day am lool xam-xam waaye du bëgg ñu tudd ba leen borom xam-xam. soo demee ci kujj gi da nga ko fay fekk jigéen nga tudd moroomam mu baax, moo xam ne mi ngi def lu baax ci kër gi, di wax lu baax ci kër gi, doo bëgg mu am lu baax, doo bëgg kenn wax ak mbaaxam, doo ko yéene sax doom ju baax te yow bëgg lu baax. loolu kiñaan la, yeneen ci suñu borom musal. kiñaan ak soxor toujours ñooy lënkaloo. soxor nag mu nekk ci ab xol, nit ki àtt naa yëkkati paaka jam ko, àtt naa yëkkati ndox mu tàng sotti ko nit, àtt naa gas am leeñ suul ca kuy dund. loolu lépp li ko waral mooy diggante kiñaan ak coxor ñooy nekk ci xolub doomu aadama, bokk ndey ak baay, kenn ku ci nekk lépp loo jëf rek sa borom ci boppam jàppale la ca. moo tax Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu am na fu muy ñaan ci wërsëtu ruboo naa ko fa naqi xalbi min al xeqdi wal xasadi, yow suñ borom yal na nga setal sama xol ci lépp loo xam ni coxor la mbaa lépp loo xam ni kiñaan la. ndax ñoom ñaar bu ñu nekkee ci ab xol, nit du mën a fàggu aw yiw, ndax lépp loo xam ni fàggu nga ci aw yiw, saytaane ci boppam dana ko yàq ba nu mën a egg ci suñu borom tabaraka wa taala. moo tax nit ku nekk war ngaa jéem a defar sa xol bala ngaa génn àdduna, ndax ku ko faatuwaale doo fekk dara loo xam ni am nga ko fa suñu borom ci lu baax, ndax ki ñaan nga yàq na ko, coxor nga yàq na ko. nga gis nit koo xam ne dafay iñaane nit sax ba muy sa mbokk mu la jige lool, nga xam ne bu la woo nuyu la sax nga lànk bañ koo fay, nga iñaane ko la nga xam ne ci boppam moom la am. waaye bu boobaa nag li alxuraan ni mootoo bi ghayzikum, dee leen ak seen mer, ndax yow yàlla ci boppam ngay xeex. ki nga xam da nga ko iñaane ba bañ ko, su la woo doo ko wuyu, su la nuyoo doo ko fay, soo ko fekkee ci mbooloo
boo sañan mu wàcc soo sañan mu daanu na nga xam ne loolee nag lépp loo ko yéene rek ci sa kaw lay dal, ndax dañu wax ni yéene ci boppam néeg la boroom a jey fanaan. kon nit ku nekk war nga saa bu xëyee ngay ñaan yàlla musal la ci kiñaan ci lépp lu koy waral ci boppam nga daw ko. soo gontee war ngay ñaan suñu borom musal la ci kiñaan ba lépp lu koy waral ci boppam nga daw ko. kiñaan nag bu nekkee ci ab xol ci borom jëfandikoo wu ko mi ngi mel ni garab gu am ay dëkk waaye nag dindi nañ dëgg ya. waaye jamono boo xam ne jëfandikoo nga ko nag suñu waxee ci nit lu baax nga ne soo demee ci jàngkat yi da nga koy fekk nit koo xam ne dafa mën a jàng lool ñu tudd ko be sa morom jàngkat mu daal di koy sikkal ngir bëgg darajaam wàcc. boo demee ci conférencier yi bari na ci ñoom waaye loolu lépp la ko waral rek mooy ñàkk yow. dem na sax ba ñi nga xam ne dañ leen di tudde ñenn ci ay sëriñ ni sëriñ Tuubaa ni sëriñ bu baax bu amee ab taalibeem taalibe ba kat mu bëgg a defar mbiram mënu koo defar mu jógee fa dem ci kaneen loola ci boppam da koy neex ndax la ko ittiwoo ci taalibe bi mooy mu baax kon fu mu baaxee baax na. waaye bu fekkee da nga ni ab sëriñ laa taalibe bi mënoo defar mbiram mënoo ko yeewal mënoo ko eggale ci suñu borom wocc la fa dem ci keneen koo xam ne mën na koo dimbali loolu boo ko déggee soxal ci boppam dafa war a sedd ndegam nit ki defarul képp ci boppam moo la tax a jóg. kon nit war naa góorgóorlu ba war a xam mooy kan. dégg nga ñaan daal dana yàq adduna yi nit dana yàq àllaaxira yi nit te it bés bu nekk soo tëddee daanaka doo nelaw sooy dox ci bëccëg bi itam sa xol ci boppam du neex ndax waxtu jot ak saa su nekk ngay dégg daraja ca ña la neexul yàlla di yëkkati seen daraja di yëkkati seen wërsëg di ko weer seen wërsëg. ko mel ni Serigne Touba mi nga xam ni nee na mbégteem ku ma bëgg de day yokk waxtu wu jot waaye xol ku ma iñaane nee na sa kiñaan googu ak sa naqaru xol woowee du dagg ndax bu su nekk nga yëg sama daraja ci boppam yëkkatiku ndax daraja ci taalu walay seetaan yan safel waman naxaa mi nen war a xabdi ko xufet nee na sama daraja dafay yëkkatiku ca du suufee ba mukk te képp koo xam ne nam nga maa suufeel ci boppam ñu waaye suufe moo tax nit saa bu ko yàlla mayee daraja ñii ci xam-xam leen yàlla may am ñu leen ko iñaanee sonn lool ñii am ñoo xam ne buñ seen nit ci rajo bi muy wax képp mbaa ci télévision bi rek seen xol ci boppam mu dagg te loolu da dara lu may cër àdduna rek waaye seen xol ci boppam mënu koo muñ. ñii boo yoree oto romb leen seen xol ba ci boppam ngay tàng ñii booy wax ñu ni diglu leen diw seen xol a ngi tàng te loolu wax te wu jot saa su nekk sama borom di ko def ci jaam yi moo xam neex na ki iñaan moo xam neexu ko moom daal li ko neex mooy mbirum boppam ak ku ko saf keneen ku ko sëfu rek mu ne sama yoon. jullit nag bu bëggee baax li mu bëggal boppam day yéene ñëpp li nga bëggal sa bopp na nga ko bëggal sa doomi ndey na nga ko bëggal sa doomi baay li nga bëggal sa soxna bëggal ko soxna sa jaambur li nga bëggal sa doom bëggal ko doomi jaambur li nga bëggal képp koo xam ne jigéen la rek na nga ko bëggal ñëpp su ko defee jàmm ni ñooy te mën naa am wërsëgu suñ borom bi tabaaraka wa taala yow boo leen iñaanee itam yow mënoo ko jeexal loo xam ne sëñ bi bu yàlla yëkkate woon àdduna li ci biir itam mën naa desewaat jeneen àdduna ju toll noonu jox la ko kon loo ci iñaanee kon loo ci soxoree kon soxor mooy koo xam ne xolam ci boppam dafa gëmm mbaa xolam ci boppam dafa gumba. sëñ Tuubaa nee na xol bu gumbaa dara du ko saafara lu may sawar wala iyaazu billahi imaayatul qalbi daa'un la dawaa lahu siwa duxulu alladi lada walidi zalama nee na xol bu gumbaa dara mën koo saafara lu may dugg sawara lasa yàlla nañ ci suñ borom tabaaraka wa taala musal. kon daal iñaan moo di xeex suñ borom mi nga xam ni moo bindi jaamam ñi yëkkati ay ngëneelam teg ko ci ku ko soob baa mu jox ko soob ndax innal fadla bi yadillaahi yu'tiihi man yashaa wallaahu dul fadlil aziim. kon yàlla may ndimbal may na xol boo xam ni lépp lu saa borom dogal rek dana nu neex. musal ñu nag ci xeex dogalu borom bi tabaaraka wa taala ñu ngi ñaan yàlla mi nga xam daal moo mën a defar ab xol ci zaahir ak ci baatin lépp lu doom aadama am ci àdduna rek yàlla nañ ko yéene te sa mbokkum jullit mbaa sa mbokkum laqaram mu la jige soo amee teraanga waay man ngaa fexe ba teraanga joojee nga jariñu ci ndax bu la ci jariñu itam mën naa jariñ ku la jige koo xam ni kooko ci boppam war nga ko mën a jariñ kon su fekkee mënu ko jariñ moom mu jariñal la ko loolu ci boppam da nga caa war a sant war caa gërëm waaye waroo soxar daa ngay iñaan ni yàlla musal ci yooyu ci zaahir ak ci baatin ci Sëriñ Tuubaa ni nag képp ku ko faatuwaale kenn mënu laa tax a dugg aljana allah kulli an ko nit ki war na ko bay boo nga julli ba sonn bay boo nga woor bay boo nga dem màkka bay boo nga faraxe bay boo nga tuddal yàlla loo sopp waaye daal na nga fexe rek ba xol bi set noppi
yal na yàlla defal tawfiix defal leen ko defal ko mboolem jullit te raxasum xol yi ba mu sedd wicc ci yërmandeem bi xurmati sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam lu ci jub nu xam lu ci jub rek ñu xam ne suñu borooma lu ci ñàkk jubit jub rek lañ ci jublu woon yal na ko yàlla jubalal ci la doon defal waxtaan wi seen dox Ibrahima Khalil Niang wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala. alhamdulillahi alkarim silmilan ala sihadi bi furudin wa sunan sakartuhu li'anna qad sahani liwatani bi nafa ma anfani